أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ñi ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp di ko defee comme niñ ko daan baaxoo defee rek fas yéene ñëw ak leen ci lenn ci secret yi nga xamante ne ñëw na ci alquran wala ñëw na ci azkaar yi ci turu yàlla yi ndax sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ne maa farratna fil kitaabi min shay téere bu màgg bi di alquran yàlla bàyyiwut ci dara ka ko xam-xam na ko ka ko réere na ko mu waxaat ci biir téere bi ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin téere bi dañ ko wàccee mu doon saafara ngir way jullit yi gëm saafara bi nag nekk na as-sifaa'u zahiri wa sifaa'ul baatini fajug zahir la ak fajug baatin naka lañ ciy fajoo ci zahir si boo ko jàngee te topp ndigal ya bàyyi tere ya dana la génne ci lëndëm dugal la ci leer mooy allazina yuxrijuhumullahu min az-zulumaati ila nuur bu fekkee ne nag da ngaa amee tawat ju la dal moo xam tawat ju mën a doon la mën nga jaar ci alquran def tawassul moo xam ca bind saafara ga la wala ca bind ko takk la ndax loolu xam-xam daganal na ko ci lu wér salafu saalix dañuy wax ne alquran sàññees na ko bind takk boo demee ci téere bu ñuy wax assaarimul battaar li tasaddi an saharatil asrar ibnu taymiya ci biir fatwa bi ñu ngi koy rotal foofa ne dagan na nit ki bind alquran sart ba daal mooy na ko bind ci daaju laab bind ko ci àlloo ji laab jëfandikoo ko ci barab bu laab bu ko defee yooyu yëpp bu boobaa dara du ca nekk bu dee takk ga tamit foofu lañ ci ànd la ngay takk na doon alxuraan bu raxul dara bu dee dañ koy ëw nañ ko ëwee der wu amul sobe yow mi koy takk tamit na nga bàyyi xel ne takk nga alxuraan la ca des na nga bàyyi ko ci loxo yàlla sunu borom subhanahu wa taala loolu tamit boo demee ci siraajo ci sulamul wusul borom téere ba ma ngi ko fay leeral naan takk téere ñenn ci salaf yi ànd nañ ci ñenn ñi ne nag bu fekkee dafa am lu mu rax nag mëne su ko takk lu mel ne ay talaasim sixriya ay turu jinne wala ay turu kuy jinne la wala ñu ne la demal jël médd nga fas ko ci morso takk ko cëwri wala xeet yu deme ne ko noonu loolaa dañ koy tere moo tax mu ne wa fi tama imil muallaqaati in taku ayatin mubayinati fa lixtilaafu waaqiun bayna salaf fa baaduhum ajazaha wal baadu këf tey nag dañuy ñëw ci bismillahi rahmaani rahim basmala ay secret yu bëree bëri daf cee nekk boroom xam-xam yi rotal ko waaye nag balaa boobu dana am benn sew-sew bu ndaw bu ñuy leeral ndax boo ne nit ki bisimillahi rahmaani rahim rek da koy jaaxal ba sax yem na léegi la ñu yónnee la ay vidéo ñuy wax ne nit koo xam ne dinaa la rek jëlal bisimillahi rahmaani ban njariñ la am kooku yomb naa tontu lool da nga koy wax ne kooku toll ne yàlla ak màggaayam bu ubbee ab téere muy 114 saar wu ne mu ubbee ko bisimillahi rahmaani rahim kooku day tegtal bisimillahi rahmaani am na njariñ kon loolu tegtal bu rëy rëy la ci ne bisimillahi rahmaani rahim am na njariñ kon kii wax ne bisimillahi rahmaani rahim werdu ko ban sens la mën a am kon na delluwaat ne yàlla mi ko ubbee saar bu nekk bu ko neexoon saar wu ne day ñëw tàmbalee ko day ñëw rek ne arrahmaan allama alquran ñëw ne yaasin wal quraanil hakim waaye saar bu ci nekk daf ko tàmbalee bisimillahi rahmaani rahim ba ca saar ba ko amul sax boo dee ba ca biir saar ba da nga fay fekk bisimillahi rahmaani rahim loola am na boroom xam-xam ay wax yu ñu cay wax waaye nag détail du may ñu jaar ca bismillahi rahmaani rahim muy basmala mag ñi daan nañ ko sant nit mu di ko jàng ci bu tolloo ci jamonoy xat-xat wala mu toll ci jamonoy ut dara mu jafe ko ñu ne ko jëlal li mu fukki junni ak ñaar mooy 12000 basmala kooku dafa bokk ci mujarrabaatu saalihiina ci yi nga xamante ne nitu yàlla yi pratiqué nañ ko jëfandikoo ko gis mu am efficacité ñu sant ko seeni taalibe yow mi mu doy jëlal yow mi mu doy rombal jàll noon nga koy liggéeye mooy da ngay jàpp ba sell julli ñaari rakaa bu njëkk bi nga jàng fatiha def qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga jàng ko ñetti yoon deuxième raka bi nga ñëw jàng fatiha teg ci qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad am nga ñaari raka nga sëlmal toog boo toogee na nga jël sa kurus werd bismillahi rahmaani rahim junni yoon mooy 1000 fois ba pare nga ñaan aajo bala tax a jóg daa di jógaat taxaw
daal di julliwaat ñaari rakka la même chose ni nga jullee woon ñaar yu njëkk yi nga koy jullee rakka bu nekk fatiha la ak ñetti ixlaas. boo toogaatee sëlmal nga defaat bismillahi rahmaani rahim junni yoon ñaanaat sa aajo noon ngay def ba fukki junni bismillahi rahmaani rahim yi mat sëkk nga ñaan sa aajo loolu aajo boo ca ñaane sunu borom subhanahu wa taala dana ko faj bu la neexee def ko benn yoon bu la ko sa jot may def ko riyaada ñetti fan boo ko manee nag ba man ko nag tegale ko juróom-ñaari fan loola dana am solo lool boo ko munit it boo gisee ndongal daara loo xamante ne kell teem doy na la te nga wóolu ko nga yëkkati addiye ju am solo nag jox ko boo ko joxee ku mel ne am sëñ Seex Jóob fa tabaarakallaahu mu fatul la ay fan dóoral la ko bal boobu moom bu ko rëkkee bal bu tàkk la waaw macha allah ñoom ay ñemeñ dañoo xaw a ñeme kurus kon lim boobu lim bu am solo mooy fukki junni bismillahi rahmaani ak ñaar waaye fukki junni bismillahi rahmaani rahim ak ñaar am na leneen lu ko tax a jóg muy fidaawu nag lu am solo la bët bu set ma nettali ci benn xissa ndax ñun ndonga daare bu ñu nekk ci daara ji jàng léeg-léeg bu ñu jàngee ñaari téere ñetti téere rek am na yoo xam ne bu ko gaa yi wax dañ ci am iskaliyaat waaye nag dafa am mbir yoo xamante ne ilmul azwaq la te ilmul azwaq laa yuxasu bil awraq xam-xamu baatin la te xam-xamu baatin lu ca bëri boo ko dee wër ci téere doo ko ca fekk yàlla moo ko yenkeewal lenn ci ay taalibeem ndax turi yàlla yi am na ci yoo xam ne yàlla da koy xamal taalibeem am na yoo xam ne wàccee na ko ci téere yi am na yoo xam ne jàngal na ko yonent bi am na ñoo xam ne xamal na ko ay wàllu yàlla ñu ne mugg ak moom moo tax yonent bi am na ci ñaan yoo xam ne sax buy ñaan danaan yàlla maa ngi lay ñaan ci sa tur yi nga xamante ne jàngale nga ko ak yi nga xam ne mi ngi sa biir téere ak yi nga xam ne xamal nga ko lenn ci sa xeet bi boo demee am na ñaan bu rot ci sunna bu yonent bi da waxee ne ñaan googu ku nekk ci xat-xat boo ko waxee yàlla suñ borom dana la génnee ci xat-xat ba defal la ko muy bànneex ñaan googu ci lay waxee lii may wax nii allahuma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika naasiyati bi yadika maadin fiya xukumuka adlun fiya qadaauka asaluka bi kulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw allamtahu ahadan min xalqika aw istasarta bihi fi ilmi alxaybi indaka an tajcala alqur'ana alazima rabia qalbi wa nuura sadri wa jalaa xuzni ci biir ñaan gi mi ngi ciy wax yàlla tur wi nga xam ne xamle nga ko ak wi nga xamal kenn ci sa jaam yi ak yi nga xam ne nëbb nga ko kon ñaan googu yonent bi wax ne ku ko wax nekk ci xat-xat yàlla suñu borom génne la ci xat-xat kon bismillahi rahmaani rahim foofu la taxawee moo tax mag ñi daan ko def fidaaw benn maa ngi ciy nettali benn mbokku taalibe boo xamante ne bi yaayam génni àddina daf ko defal fidaaw moom ak ay xaritam bi ñu defee fidaaw nee na ci guddi gi mu tëdd gént yaay ji ne ko fidaaw bi ngeen ma doon defal mi ngi may jariñ fii ma nekk waaye nag nang ma ko defaatal ndax bi ngeen koy def ñi ko doon def am na ci koo xam ne kurusam dafa manqué kon loolu day tegtale solo su mu am moo tax mag ñi am na ñoo xam ne sax duñu wàccee kaamil bu ñu jéggee ne diw faatu na rek dañuy daal di tasaare kurus yi dank nàkk yi defal ko fidaaw ngir fidaaw mooy daf lay génnee ci tartari bàmmeel génnee la ci coonay bàmmeel waaye yóbbu la ci mbégte dañuy wax ne sax boo ko defoon nit fekk ñu ngi koy mbugal ci biir bàmmeel yàlla di teggil ko mbugal moomu moo tax yow miy dund mën nga ko def boo amee mbokk mu faatu wala xarit bu faatu mun nga ko defal mooy fukki junni bismillahi rahmaani rahim ak ñaar la nangoo naa ci làmmiñu imaam Mujib Jóob muy imaamu ratib bu Louga defe naa ñëpp xam nañ ko mu ne boo ko mënul def ci benn jataay nag séddale ko ci waxtu juróom yi boo jullee suba def 2400 bismillahi rahmaani rahim tisbaar 2400 bismillahi rahmaani rahim takkusaan 2400 bismillahi rahmaani rahim timis 2400 bismillahi rahmaani rahim gee 2400 bismillahi rahmaani rahim nga am 12000 bismillahi rahmaani rahim mu mat sëkk ndax kat jëf bul toog toogaay bu metti bu dee mënoo ko di sonal sa bopp ndax yonent bi nee na jëf booy jëf jëlal li nga mën ndax yàlla suñu borom du yokkat xuzu min al amali maa tutiquuna fa inna allaha laa yamallu xata tamallu wa ahabul amali ila llahi maa daama wa in qalla beneen riwaaya ba ne adwamuha wa in qalla kon 12000 bismillahi rahmaani beneen jariñe goog ma jox leen ko ñu ñëw ci 787 bismillahi rahmaani rahim muy sëfasu kooku defe naa kilifa yu bëree bëri dañ koy jox seen taalibe yi boo demee am na vidéo xam sax Baye Niass radiyallahu anhu yàlla fayal ñu ko xaddasallahu sirrahu mi ngi koy joxe di ci soññe bismillahi rahmaani rahim 787 képp ku ko taqoo saxoo ko dañuy wax ne bépp buntu boo fëgg yàlla ubbil la ko tayit da nga am wërsëg moom 787 bismillahi rahmaani rahim yi dañu ne boo nekkoon ak nit moo xam jigéen dafa nekk ak borom këram wala borom kër bi dafa nekk ak soxnaam ba mu dem ba mu yàgg mu gis ne kii jublootu ko wala wan na ko ginnaaw dañu wax ne bu bindee bismillahi rahmaani rahim 787 moom mu sangoo ndox moomu loolu bu duggee ci gémmiñu ki ko bañoon dana ko soppaat force mënu ci dara dégg nga dañuy wax ne boo ko defoon ndox moomu sax
boo ko wëggee xar mi ngay yar ci kër gi sax xar mi foo jëm mu topp la, boo ko wëggee sa fas sax fas bi foo jëm mu topp la. kon loolu xeetu noob la gi ñuy def ngir boole ay nit dégg nga, waaye nag kenn du ko jëfandikoo ci lu bon. bu ko defee bisimilah rahmaani 787 nag li gën mooy na ma ko sama sëriñ jàngale woon sëriñ Magan Mbay ca Kokki radiyallahu anhu yàlla na yàlla yokk ko leer. dane moon kan jox naa la ci ndigal ngir nga liggéey ko, waaye boo werdatee 787 ba noppi teg ci tur yii ma la jox muy rawxaan yi da ngay wax yaa asa yaa iilu, yaa dakka yaa iilu, yaa xafra yaa iilu, yaa zëmra yaa iilu. boo paree nag nga def salaatu ala nabi téeméeri yoon nga ñaan sa aajo, ndax ñaan boo ko ubbee salaatu ala nabi tëjee ko salaatu ala nabi yàlla da koy nangu du ca tas sa yaakaar. ñaan nag lu mu rëy rëy boo ko ñaanee te tijjeewoo ko salaatu ala nabi tëjewoo ko salaatu ala nabi yàlla dana ko nangu, waaye day nekk ci diggante asamaan ak suuf kenn du ko validé gun. kon salaatu ala nabi lu am solo la ci ubbee ko ñaan ak di ko tëjee ñaan. ñu ñëw ci limu beneen muy 786 dees na ko bindal jigéen ji nga xam ne dafa lambu ba munta am borom kër, bindal ko 786 787 laa waxoon fee de mais 786 nga koy bindal bismillahi rahmani rahim mu boole ko ak xorompolle di ko sangoo ba muy jeex. loola jigéen ju ko def ñu ne boo lamboon day loo ñaaw mën ngaa dem ba daje góor gu la nopp mu takk la fa tabarakallahu. beneen bi ci des mooy 786 boo gisee koo xam ne dafa nekk baliit mooy koo xamante ne am xelam dafa nëx, maanaam am nëxunum la, lu mu jàng fàtte ko, wala sax bu demoon war a passé ji permis bu demee ba jub cee yëf ya lépp lu mu révisé woon da koy fàtte, wala koo xamante ne bu toogee mën naa jàng ba pare mais bu demee classe lam jàngoon da koy fàtte, wala koo xamante ne am xelam dafa dem ñu bëgg xel mi ñëwaat, nañu ko werdal bismillahi rahmaani rahim 786 ci am ndox jox ko mu naan ko juróom-ñaari fan yi nag da koy naan xabla tuluu'i samsi balaa jant bee génn ci la koy teg naan. tayit bu mu ca tëbal benn fan mooy day nekk 7 ayaamin mutawaliyaatin yu toftaloo. nee na bu ko defee zaalat balaadatuhu wa sarua fahmuhu, mu ne xelam mu naqari ma dana dem, yàlla dana ko ci wutalal am xel mu neex. kon beneen njariñ goog ci bismillahi rahmaani rahim. ba tey bismillahi rahmaani rahim booy tëdd ci salal mag ñi daanañ la wax ne boo defee say léemaay ba noppi jàng ko 20 yoon ak benn mooy 21 fois. boo ko defee dañuy wax ne yadfa'u anka jami'al balaa, dana la fànqal mbooleem balaa yi doon wàcc ci guddi googu yow du agsi ci yow. tayit yàlla dana la musal ci mawtul fajati mooy deewu mbetteel, nooy tëdd ba xëy ñu ba ñëw di la yéendeek fekk la nga sedd guy xeeti deexi mbetteel yooyu, wala ñu de xëy néeg bi tàkk ci sa kaw, wala xeetu dee yu bon yooyu yàlla dana la ci musal. moo tax 21 basmala booy tëdd léemoo ko yàlla dina la musal ci saytaane guddi googu. dañuy wax ne sax sàcc du la ci fëgg, agresseur du la ci yee, te léegi da ngay tëdd ba guddi tëdd tëj sa kër, gaa yi ñëw daaj gi sa kër fekk la fa addu kalpe la duma la ba nga màndi nangu li nga yor yóbbu ko. boo ci bëggee mucc nag del jàng bismillahi rahmaani rahim 21 fois. ñu ñëw ci beneen lim boo xam ne ci basmala mooy limu juróom fukk bi mooy 50 fois. dañuy wax ne 50 basmala boo ko jàngee amaama wajhi sultaanin jairin aw zalimin sa tanju min sarrihi, boo ko jàngee ci kanamu buur wala ci kanamu saay-saay, wala koo xam ne daf laa bëgg yóbbu tribunal bëgg laa tëj, wala koo xam ne da ngaa ragal aw ayam, nga jàng 50 bismillahi rahmaani rahim. bu ngeen jàkkaarloowee yàlla dana ko nooyal ba mu paralysé sa kanam, incha allah da nga mucc ci aw ayam. ba ci 50 bismillahi rahmaani rahim mag ñi daanañ def kuy dem ci xare, wala ngay dem maanaam kuy dem guerre, ku solu guerre armée, wala koo xam ne dafay dem examen élève, dañ naan ko na ko jàng bismillahi rahmaani rahim. bu ko jàng bismillahi rahmaani dañuy wax ne aw fiitam dana toog ba la mu bëgg a def dana ko defee nam koy defee te dara du ca jóg. moo tax yow élève bi def examen bëgg am réussir ci examen bi, boo demee ba dugg sa classe defal bismillahi rahmaani rahim 50 fois, yàlla dana la musal. yow mi ñu woo tribunal wala ñu woo la ñu convoqué la wala ñu jox la plainte te xëy na ki la nit mën na laa tooñ ba bëgg laa tëj, jàngal bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon, yàlla dana la musal ca ayu kookee. dees na ko bind it juróom fukki yoon ngir kuy xëccoo ji dara wala kuy paase ji dara, moo xam da ngay déposé kayit wala da ngay layoo ji wala yu demee naka noonu, dees na la ko bindal 50 fois nga sangoo ko balaa ngay dem suba teel balaa jant bee génn, yàlla dana la musal ca la ngay ragal. bismillahi rahmaani rahim dafa bëri ay secret. boo xoolee xuruufi bismillahi rahmaani rahim 19 la, mooy jàpp limu malaaka yi nga xamante ne ñoo téye safara,
comme al malaika al muwakkalina bin naar ñu dénk bu mbirum safara boo xoolee xarafi bismillahi rahmaani rahim moom lay toll moo tax ñu ne boo ko bindee lim boobu mooy 19 fois nga tàngal ko ba mu tàng nga def ci xorom koo xamante ne dafa amee métitu bopp wu koy sonal wala métitu yaram bu dee métitu yaram la bu ko sangoo dana dañ bu dee métitu bopp la bu ko saxoo di ko raxase boppam yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana ko tàggaleeg tawat joojee ba tey bismillahi rahmaani rahim boo ko jàngee juróom fukki yoon ci am ndox dégg nga li jalbil mahabbati wal qabuli moo xam jigéen da ko ëf ci ndox jox ko borom këram borom kër ba dana ko nopp bu dee ku góor ki moo ko def soxnaam soxna si dana ko nopp bu dee da ngaa am sa doom joo xam ne da nga ko bëgg a nopp ci sa bopp tamit mën ngaa jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon ëf ko ci ndox jox ko sa doom ji mu naan ko wala képp ko xam ne nga bëgg yàlla boole la ak moom te bëgg seen diggante ratax am cofeel te dara du ca dugg jàngal bismillahi rahmaani rahim 50 fois ëf ko ci ndox jox ko mu naan ba tey 50 yooyu boo amee xale bu xel mi naqari boo ko jàngee ëf ko ci ndox jox ko mu naan incha allahu yàlla dana ko may am xel ba tey bismillahi rahmaani rahim 50 fois des na ko jàng ci am mbay yow mi nga xam ne da nga yëngutu ci wàllu mbay wala wàllu jardinage ak yooyu jëlal jiwu bi nga tiim ko nii jàng ci bismillahi rahmaani rahim ëf ko ci mag ñi sax dañ daan wax ne boo ko wëralee ab tool wis ko ca tool ba dana naat dana barkeel te dara du ko yàq ndax mën ngaa bay ba ca digg ba picc yi ñëw lekk wala nga bay ba ca digg ba njéeréer yi ñëw lekk wala araw yi ñëw lekk ko moo tax bépp mbay moo ko def yàlla suñu borom dana fa def barke am na ñu koy bind 50 fois tam di ko suul ci tool wala di ko suul ci kër gàllaaj la foo ko def kenn mënu faa def lu bon ba dara du fa yàq dara incha allah rabbil alamin ba tey bismillahi rahmaani rahim 21 fois boo ko moccee bopp bu tëw a sedd dana dañ wala nga bindal ko téere mu takk ko dana bañ wala nga bindu ko def ko ci ndox wala nga jàng ko ca mu raxat di ko raxase boppam yàlla dana ko tàggaleeg tawat joojee ba tey bismillahi rahmaani rahim boo ko jàngee 41 fois ci nopp koo xam ne dafa daanu ay rab daa jékki-jékki rek kiris rab dikkal ko mu daanu daal ne fëdd daanu yow daal lu wax ji bëri bëri demal jàng fatiha ayatul kursi falaq ak naas yi jàng bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani ëf ko ca nopp ba ñeen fukki yoon ak benn 41 fois inchaa allahu rabbil alamin dana dañ tàggalikoog loola dañuy wax ne sax bu dee jël ya dafa jege sonal ko boo ko bindee 41 fois ci daaju sell def ko ci butéel mu di ko naan loola dana dem ba la koy daaneel mën naa dem ba génn ci moom bàyyi ko beneen yoon a ngi boo xamante ne nag nitu yàlla yi daanañ ko digal ko amee tawat yoo xam ne ajizal atibba wa anhu docteur yi faj nañ faj mënuñ ci dara ba tawat ji sonal ko ñu ne ko del saxoo 313 bismillahi rahmaani rahim di ko jàng di ko raay ci sa yaram même dañuy wax ne boo seetee ko feebar mu tëdd fi mu tëdd nga jàng bismillahi rahmaani rahim 313 ci sa kurus raay ko wala nga ëf ko bu dee suñu borom deful muy feebar bu mu war a deexee dana jóg ci kàttanal yàlla incha allah rabbil alamin ba tey nan nga koy jàngee nag boobu mooy bi ngay jàngal ko feebar da nga naan bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim xoola boole nga ñaari tur la hawla wala quwwata kanzun min kunuzil janna comme ni ko hadis ba waxee beneen bi ci des mooy bu dee ku nekk ci jafe-jafe la nag ay xat-xat lu mu dugg du sotti ay mbiram bloqué mu bëgg am buntu moo xam day wut liggéey lu man di doon na saxoo heure bu julli farata ba def ay lawraata ba pare na jël kurusam wax bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim téeméer yoon mu ñaan yàlla aajoom jëm bëgg incha allah yàlla dana ko déggéene ci xat-xat bu dee borom kër la bëgg dana ko am bu dee liggéey la bëgg dana ko am bu dee dafa tëju woon ay buntam dana ubbeeku bu dee dafa am lu mu doon yóotu mu tàkk yàlla dana ko jotale ca loola gannaaw julli farata gune gannaaw bi nga sëlmalee ba def say lawraat ba noppi nga def bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim téeméer yoon saxal ko yàlla dana la génne ci ay xat-xat ci kàttanu yàlla incha allah rabbil alamin kon xam naa ne bismillahi rahmaani rahim dañuy olof di wax ne li duuf ci nag wi xajul ci cin li waaye nag li ci cin li moom rek na góor yi xam naa dañ ci indi rek benn ñaan boo xamante ne boo xoolee jalaal la jàpp muy ëhëmu saxaku xalaw yesu yonent bi ne ne bismillahi rahmaani rahim lépp loo ko tàmbalee mu barkeel ndax booy lekk tàmbalee bismillahi rahmaani rahim nee nañ lekk gi même bu amoon posen ba du la lor bu doon nopp gu fanaan la du la lor bu dee njabar lañ ca def du la lor moo xam lu mën da nekk ca ñam wa te xamoo ko woon ba waxee bismillahi rahmaani rahim yàlla dana la ci musal Xaalid ibnu Walid bi ko yéefari tiiñalee ne ko yéene ne seen diine ji lu mu wàccee rek dëgg la da ngeen ne ku wax bismillahi rahmaani rahim même boo lekkee lu bon du la wàññi dara ñu ne ko waaw ñu ne ko lii de posen la kon waxal bismillahi rahmaani rahim naa ko mu wax bismillahi rahmaani rahim naan ko
wàññiwut ko dara. nee nañ gannaaw bi nag gis nañ yaram wi génne lu mel ne ay góom waaye deewul te posen ku ko naan liñ mën a xam mooy posen ku ko naan da ngay dee loolu nag tegtaliwul ne da ngay risquer sa bopp di jàng bisimilah rahmaani rahim ngir naan dara di ko essayer déedéet waaye dañ la bëgg a jàngal foofu rek ne la bisimilah rahmaani rahim képp ku ko jàng te gëm ko lekk goo mën di lekk ga lu ca lu bon nekk yàlla la ci musal dañuy wax ne lépp looy tàmbali boo ko tàmbali bisimilah rahmaani dana àgg yàlla dana ca def barke moo tax yonent bi ne bu ngeen dee sëy ak seen soxna yi sax bu ngeen summeekoo ba bëgg a joteeg seen soxna yittewoo leen na ngeen wax ñaan gii tàmbalee bisimilah rahmaani rahim la ngeen ab bu ca doom sosoo dana barkeel tey saytaan du mën ci moom dara bismillah allahumma jannibna saytaana wa jannibi saytaana maa razaqtana allahumma jannibna saytaana wa jannibi saytaana maa razaqtana ñaan gi ma doon wax sànq yonent bi nee ne boo ko waxee ñetti yoon boo xëyee wax ko ñetti yoon yàlla dana la musal ba jant bi di soo kenn mënul ci yow dara te yàlla dana la musal ci nattu yi bette mooy nattu yu bon yi bette mooy bismillahi alladi laa yadurru maa asmihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiul alim bismillahi alladi laa yadurru maa asmihi shay'un fi l ardi wala fi samai wa huwa assamiul alim kon bisimillahi rahmaani rahim bu ñu ci doon waxtaan fii ba suba du jeex li ci des bëri na waaye comme ni ma ko wax sànq rek li duuf ci nag wi xajul ci cin li waaye li ci cin li regg na gor yi in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu